Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cosaanam njàmbur la waaye nag Kajoor la mujj fa la samp daara di jàngale alquran ak xam-xam waaye na mu yore woon daaraam mooy day bind kaamilu alquran weccoo ko ci ñetti dërëmi ngurdu ci yooyu jamono ci lay dundaat ci lay dundal daara ji ci lay wutaat këyit ak lu mu bindee ba keroog ngay xamante ni kaamil bee mat na mu wecceeku ko indiwaat loolu ci kër gi muy ku diggante njàmbur ak Kajoor koo xam ne day mel ni fu jëmmam àggulit turam àgg na fa ci alquran ci man ko lool yàlla àtte muy wecce kaamil fekk borom Tuubaa jóge na ci géej gi ba dem gànnaar ba ñëw Jolof bi mu ñëwee am ku ne ko cey boo àggoon Ceyeen ak sa kaamil bii mu dem Ceyeen Maam Njaase Siise laa leen di wax keroog bi mu nuyoo ak borom Tuubaa la ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul xamal ni ko sa tur jiitu na la fi ndax booba bayre bi ko alquran may Ibrahima ma ñuy wax baraan wala njaase lépp mooma sant siise cosaanoo njàmbur dëkk Kajoor sëriñ bi ne ko nee nañu man nga alquran lool mu ne ko wax nañu dëgg de man naa ko lool mu ne ko nag dama bëggoon nga jàngal ma alquran ma dégg ko waaye gannaaw waxtu gee mu nungul ko sëriñ bi yàlla dogalee ñu julli gee ba àggal sëriñ bi ne ko bismillah mu tàmbali ci faatihatul kitaab jaar baqara ali imran suuratu nisaay daldi wéy ba bi fajar gi xar muy daaneel te maanaam gagu ci benn yoon gag defu ko sëriñ bi ne ko wax nañu dëgg de man nga alquran lool waaye nag njaase mu ne ko waaw mu ne ko moomuloo alquran daldi ne ko alquran wal xaddiis wa manaafihu daarayni lii alquran ak xaddiis ak njariñ yaari kër yi sunu borom moomale na ma ko waaye nag yow dinaa la defal ngay jariñu ci alquran te di ci jariñe njariñul alquran danaa la ko defal waaye an firnde bu jëkk bi mu ko jëkk a jox mooy bi mu ko wanee kaamil bi wala boog ñeneen ñi dañu ne bi mu ko nee na ko bindal kaamil mu bindal ko ba mu àgg mu xool ko daf koo laaj kan nga gën a jege ci fere yi ca fa nga dëkk mu ne ko sëriñ Masamba Jóob Saam sëriñ bi daal di bind ay araf yu gàtt daal di ko koy jox ne ko boo demee nga joxal ma ko Masamba bi mu agsee jox ko kaamil bi jox ko këyit wi sëriñ Tuubaa bind sëriñ bi di sëriñ Masamba Jóob Saam daal di wàqanteeg moom ci lu gàtt ci liñ ko daan jox ci kaamilu alxuraan muy ñetti dërëmi ngurdu mu yëkkati ñetti téeméeri dërëmi ngurdu jox ko ba noppi daal di koy bàyyee ak kaamil bi ne ko bàyyil ma jël araf yi sëriñ bi bind te barkeeloo ko muy Masamba teralal kaamil boobu loola nag def xaal sëriñ Njaase ci la delsiwaatee nag jébbulu ci borom Tuubaa téye ko diir digal ko mu dellu njàmbur Kajoor jëli daara ja gannaaw bi sëriñ bi ñëwee njaareem mu toxal ko njaareem fii kër sëñ Mor Mbay Siise nekk ndax ki ma leen di wax mooy way juru sëñ Mor Mbay Siise sëriñ Tuubaa ku rëdd moo jox ndigal sëñ Balla Coro mu defal leen foofu kër mu wax sëriñ Njaase ne ko na nga fi sax di jàngale alquran te it na nga am kuutaay lu fi sax moo tax sëñ Mor daan na wax ne xawma fan waaye fii de bu ñu fi noppee jàngale alquran
tuuti rek lor bu mag dana feeñ ci àddina. Sëriñ Njaase Siise sax fa ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ci jàng ak jàngale. Sëriñ Moor nag feeñ 1913 tuuti rek ginnaaw bi borom Tuubaa ñëwee njaarim. baayam itam moo ko lépp ci wàllu woowu. baayam a ko jàngal alquran, moo ko jàngal xam-xam. bi mu tolloot ci jàng alquran nee nañu bokk na ci gone yi daa dem ci borom Tuubaa di tari alquran ndax da koo teel a xereñe lool. ba 1927 borom Tuubaa Xaadimu Rasuul làqu. sëñ Moor daana wax ni sëriñ bi dey bi muy làqu bari na ci ñoo xam ne boo leen laajoon ci lu ñu ne duñu ko xam, waaye man de xam naa ca la ma nekkoon ndax booba day maa ngi bind alquran ba toll ci yaa ayyuha rasulu balli ma unzila ba wallaahu yaxsimuka min annaas. foofu la tolloon. aaya boobu nag dina dellu siwaat ci dundam, waaye bi yàlla dogalee ñu dem ba 1945 ci la waajuram wu tedd wa di sëñ Njaase Siise wàcc ab liggéey. mu ngi ñu denc njaaréem. gannaaw bi sëriñ Njaase wàccee ab liggéey nag sëriñ Moor wuutu ko ca liggéey ba ko borom Tuubaa santoon ngir foofa di barab boo xam ne jàng ak jàngale alquran ak xam-xam dafay sax. bi yàlla dogalee nag mu boole ko ak jomi liggéey def benn nawet baaxut, mu defaat benn nawet bay jéem sax dër ngir rekk am jom war a jàpp ne daa boole njàngale mi ak liggéey bi, liggéey ba gën a tee dellu ginnaaw. ne foofu nag la ko sunu jàmbaar ji di Cheikhul Khadim feeñoo jahran, mu gis ko nii jahran nga xam ne nit ak doomam rek. Moor daal yaa dëgër bopp ndax sëriñ bi bëggul mu rax alquran ji ak dara, waaye mu dellu siwaat ca aaya ba mu tolloon ca ba muy bind muy yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila, waaye bii yoon sëriñ bi dane ko yaa ayyuhal muridu sadiq balligh ma unzila. ba mu àggee ci wallahu yasimuka min annaas sëriñ bi dane ko wallahu cheikhuka min annaas. kon sëriñ Moor Mbay Siise sëriñ Tuubaa ko def ab cheikh ci biir nit ñi, ci biir biddeef yi. sëriñ Tuubaa moo wax lii sëriñ Moor Mbay Siise mu dal di sax dàkk nag ci jàngale alquran képp ak xam-xam. waaye sëriñ Moor dafay koo xam ne bu ko murit yi dee seetlu ba yàgg war nañu xam ni lislaam ji bu fekkoon ne aéroport la, ku ne jóge fu ne ak sa passeport ak sa visa, fa ñuy wax zone internationale, foofu mooy sëñ Moor Mbay Siise. sëñ Moor zone internationale la woon ci lislaam ak yoonu murit bii ñu ne, zone internationale la woon ci àddina sépp, ndax kër sëñ Moor mënoo faa dugg te fekkuloo fa turuq suufi yépp, te mënuloo faa am ayu bés te kilifa yi yépp fekkuñu la fa ci wàllu tariqa. kër sëñ Moor Alxaaji Abdul Aziz daf fa daan dem, sëriñ Muntaqa Taal daf fa daan dem, kilifa yoonu murit yépp bu weesoo Cheikh Moustapha al Karim ndax yitte yi kawe woon na lool te bari, amoon nañu relation yu xóot, waaye ku dul kii gis nañu la kër sëñ Moor guddi mbaa bëccëg. njaboot yi amu ci njabootu kenn ci kilifa yoonu murit yi koo xam ne danga dem ci génn kër te fekkoo fa kuñ la ni kii moom kër sëñ Moor la léppee. boo tuddee sëriñ Fàllilu, tudd sëriñ Abdul Ahad, tudd sëriñ Saaliwu, sëriñ Cheikh Saaliwu ñoom, tudd sëriñ Basiiru, tudd ñépp boo doon lim da ngay sonn. waaye nag mu am ci
ñoo xam ne exceptionnellement warees na leen mën a tudd sëñ Cheikh Saliou ak Serigne Moustapha Saliou mi fi jóge barki démb bi Serigne Moustapha demee Istanbul bi ñu koy yéem dana leen sama njàng mépp diggante Touba ak Njaaréem la. Serigne Cheikh li mu jëf ci lislaam gis ngeen ko, jaar na kër sëñ Mor, Serigne Mamor Mourtada, Serigne Muntaka. waaye bi nga xamante ni nekk na ci liggéey bii homme politique yi réew mi maanaam dale ko ci président de la république ba ci ki ci yor ndombol tànk bi gën a tuuti, gis nañu la nga am relation bu xóot ak Serigne Mor. ndax moom fonkoon na lool di jàng 4 fukki yaasin ak benn di ñaanal àddina sépp. am na ku ko mas a laaj sax ne ko réewi nasaraan yi ngay ñaanal loo ci jublu mu ne ko bu nu tàkkee 8 heures balaa midi fii tàkk. am na ci ñoo xam ne daanañu ñëw ci xekk may sëñ Mor yi comme lu mel ni ka doon xas tubaab ak njàngum tubaab ak nangam yow daal li nga nekk rek am solo. keroog nee nañu sëñ Mor wax na Baye Mbaye Giraat ne ko taalal lampe bi mu taal ko, fayal mu fay, mu ne ko ban wàlliwum nga gis mu liggéey lu mel nii. li ma la bëggoon a jox nag tubaab bee ku liggéey moo tax duma la ko mën a jox, këyitub xaalis la. mu wadd ci suuf lu ne mu wax ko, man kat dama doon wax la ca gannaaw dëgg rek nangam. sëñ Mor mbooleem ña jaar ci moom menn façon colka bi lañ ko xàmmee. sëñ Mor li muy sol maanaam mbubb ab tisi lay jël rek xar sànni, ndax nee na mbubb mu góore dëgg te nuru la mu war a nuru mel na mu war a mel sëñ Tuubaa ko war a sol. mbub mu jigéene lool te rafet te mel na mu war a mel Sayyidatuna Mariama Bousso moo ko war a mën a sol. waaye nag kii fi nekkal borom Touba moo jullee Serigne Mor Mbaye Cissé muy Serigne Muntaka. Serigne Muntaka jaar na fa, nee nañ am na bis sax dafa génn suba teel ne kookana mu ne ko mën a Muntaka, mu ne ko Muntaka yow de mbir nga. waaye ku ñuy wax Serigne Modou Dieng Jobbe ñëpp xam nañu ma ak moom. moo ma wax ne ma ba ma jógee ci Cheikh Abdoulahi borom dër bi te Cheikh Abdoulahi ak sëñ Mor Mbaye Cissé benn lañ. sëñ Mor Mbaye moo waajal Cheikh Abdoulahi borom dër bi ngir mu ñibbi ci këram gu mujj ci ndigalu sëñ Abdou. sëñ Modou Dieng Jobbe daf ma ne dañu maa xamal ne ma damaa war a wutti ngërëmul sëñ Mor Mbaye Cissé. ma laxasaayuwaat dem njaareem di ko liggéeyal di sàkku ngërëmam. ba ma ñëwee dana ma looy wut ma ne ko ngërëm rek, jàng siwu ma dara. nee na ma foofa laa xamee sëñ Muntaka. ba ma ko ne jàkk ba nu jaxasoo tuuti dama ne ko sëñ bi ndax xam nga ne yow di nga moom Touba. mu ne ko buñ ca àggee danaa la may aw fas. fas woowa keroog ba ko sëriñ Jiili mu sëriñ Basiiru mu sëriñ Falilu yóbbooloo Baye Modou Dieng Jobbe dana ko boo demee neel sëñ Muntaka nangami at nangami weer ak nangami bis ci tey jii ba mu ma diggee fas wi ak tey. kon bokk na ci firnde yi nga xam ne day wane ne Cheikh Mouhamadou Muntaka waajaloon nañu ko bu yàgg ngir mu doon borom Touba. bokk na ca la sëñ Mor daan wax ne man Serigne Touba moo may jullee. sëñ Mor Mbaye Cissé daf ko daan wax. yàlla dogal mu wàcc liggéey juróom-benni fan ci shahru Ramadan 1988. bi ñu demee wax ko sëñ Abdou Lahad da leen ne ndax waxul woon ne am na bëgg-bëgg ñu ne ah kay noonu na la ko gënal day mooy ñu denc ko njaareem waaye buñ la ko yëgalee buñ xëccoog yow loo bëgg nañ ko def. mu ne kon nañu ko defal ak bëggam. ba nga xamante ni Serigne Bassirou Cissé doomam ñëw na di yëgal Serigne Muntaka li xew dafa fekk muy jàng Baraani nga xam ni xasida gi aaya bi ko Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul jëlee mooy aaya boobu di wax wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun. bal ahyaun boobu nag ci la Sëriñ Tubaa tëgg Baraani maanaam bu leen njortu ne ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon di liggéeyal sunu borom ba nga xam ne wàcc nañu ab liggéey jàpp leen ne ñooñu day faatuwuñu ñu ngay dund ci seen borom. waaye la ca gën a doy waar mooy fa Sëriñ Muntaka tolloon
muy raditu anhu wa huwa anni raadi wa kaana lii bil amni fi agradi mooy man day maanaam yàlla gërëm na ma gërëm naa ko la ma bëggoon lépp defal na ma ko foofu la toll bi nga xamante ni ñoo ngi koy xibaar demuk Serigne Mor Mbaye Cissé ji mu def ko xaal lool keroog moo ko taxawu moo wax ni lépp loo xam ne ab yëngu la bu ñuy def jëme ko ci Serigne Mor Mbaye Cissé nañ ko ci yëgal mu nekk ca bopp ba nekk ca digg ba nekk ca mujj ga ba tey jii rekk kii toog jataayu Cheikh Saliou Mbacké di Cheikh Mouhamadul Bachir jaar na kër Serigne Mor Mbaye Cissé doonoon ku ràññeeku ci melo woo xam ne daa mel ni moom lañu ko xamee ba léegi rekk mooy jàng ak def lañu ko sant ak jàpp njàmburam ci ñi jaxasoo ak Serigne Mor Mbaye Cissé ak seeni témoignage boo ko toppoon mën nga koo def des centaines de vidéos du jeex waaye ci tënk lii bokk na ci melaw Serigne Mor Mbaye Cissé jërëjëf